dal leen ak jàmm moom Maimouna Ndour Faye dip journaliste boo xam ni ñëpp daal nañ koy ràññee ci réew mi di Sénégal moom Maimouna Ndour Faye nag ni ki tey jii nekkoon bis bi nga xam ne mooy délai bi nu ko jàppaloon mu di rek 5 janvier moom Maimouna Ndour Faye ngir rek daal di li nga xam ne moo di jaay lenn ci ay matériel ci télém boobee di 7TV moom Maimouna Ndour Faye nag jamono ji ginnaaw bi nga xamee ni ay gëstu waaye itam ay càmbar yoo xam ne ministre bi ñu dénk wàllum communication daal na koy amal ñeel télé yi nekk ci réewum Sénégal ginnaaw nag ab décision bu mu jëloon ci rek télé yi fi nekk di exister waaye itam rek teguwuñ ci ay normes benn yoon ginnaaw loolee moom mi leen nag télé boobee bokk nag ci télé yi nga xam ne biñ ko lañ bëtee mu mel ni lenn ci ay enchères matériels ya fa nekk dafa doon ay yëfi jàmbur mu doon nag loo xam ne daf ko leboon loolee nag Cheikh Bara Ndiaye xamle woon ko ci ay lenn ci ay kàddoom ca Walfadjri mu nekk nag mbir moo xam ne mbir mu doy waar la mu mel ni loolee dafa nekk dëgg moom Maimouna Ndour Faye nag ci fan yi nu génn mu mel ni gisoon nañ ay gendarme daal di demoon rek escale foofee ca buntu télém boobee di 7TV waaye nag waxuñ benn yoon la nga xam ne rek moom lañ fay daal di def ginnaaw loolee la ñu daal di dem ni ki tey ji nag ñi ngay xaarandi ba xam rek télém boobee li nga xam ne ndogal biñ ci jëloon dañ koy appliqué wala itam sax dañ koy bàyyee ay matériel am mu continuer liggéey moom Maimouna Ndour Faye la mu xamle woon rek moo di ñoom kat la 5 la ñu jàpp waaye itam bu ñu dikkee du ñu yóbbu dara loolee bokk na ci li nga xam ne xamal na ko taskatu xabaar yi nga xam ne ñoo ko seeti woon moom Maimouna Ndour Faye mu nekk nag jamono ji loo xam ne wàcc na ci kawam di lu naqari télém boobu nga xam ne moom nemmeeku nañ rek daf fay daal di invité ay ndaanaan yoo xam ne saa bu nekk rek dañ leen fay nemmeeku ñu fay amal ay waxtaan yu am solo mu di rek 7TV kon niki tey jii dañuy xaar ba xam rek ndogal boobee dañ koy appliqué wala rek dañuy bàyyi journaliste bile mu daal di doxal ab liggéeyam lu ca maanaam rek topp leen taalibi Sonko lépp loo xam ne am na fa rek mu indi leen ko c'est gratuit jërë ngeen jëf.